Universel Vision. V Universel Vision. Auzubillahi samil alim min asari shaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun topp seen télé bi di seen YouTube Universel Vision. Tabarakallahu ñu ngi dellu di leen nuyu di leen ziara di leen jaajëfal di leen ndokkeel ci weeru tedd wu màgg wu sell wi ñu nekk di weeru gàmm di weer wi nga xam ni tabarakallahu weeru sayyiduna Muhammad waaye bu ñu ne gàmmu xel yépp dem ci Cheikh Seyda Hadji Malick ñëw nag ak seen yóbbalu gàmmu tabarakallahu ñu ànd seeg seen oustaz Pape Makhtar Sylla At-Tidjani ñu ngi koy nuyu di ko ziara bu baax di ko am mbégte kontaante bu baax toog ak moom ci yóbbalu gàmmu gi kon nag oustaz ñu ngi lay wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Seydi Jamil maa ngi lay fay nuyu bu baax bismillah. incha allah ñu ngi lay dellu di la jaajëfal yow di la fay nuyu bu baax di la wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. oustaz xam naa yóbbalu gàmm gi lañ bëggoon rek nga duggal ñu ci Cheikh Seydi Hadji Malick wala ci burdu yi ak xilaas sahab ndax yaakaar naa buñ ne gàmm te waxoo ci burdu waxoo ci xilaas yaakaar naa ne gàmm ga dana am lu ca manqué ñu bëggoon na nga ñëwal ñu ci yóbbalu gàmm lan nga ñu ci indil. jërëjëf Jamil ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm gannaaw bi ñu nuyoo suñu téléspectateurs yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan yépp ci sunu chaîne télévision bi di Universel Vision di ñaan yàlla na ci yàlla gën a dolli barke ndax télé la boo xam ni ñu ko yor ay jàmbaar lañu te ñu ngi ciy liggéeyal diine l'islam di ci liggéeyal këru diine yépp waaye rawatina nag tariqa cheikh waaye rawatina nag kër cheikh alxaaj Malick Sy radiallahu taala anhu kon ñu ngi leen di sant ci loolu bu baax te di leen ci gërëm di leen sant itam ci tubaarakallahu yóbbal bi ngeen tudd léegi muy yóbbalu gàmm ndax nit ki lépp lu muy def walla fépp fu muy dem war na waaj yóbbal kii gàmm ji war na am yóbbal yóbbal bi mooy tax bu demee mu xam nan lay gàmmoo gàmmoom itam mën a neex mu xam itam lan mooy sababu gàmm wallaahi gis nga yàlla dafa nekk buur bu baax bu yéene ñépp jàmm mu wax ci alquran benn aaya boo xam ni daanaka moo méngoog seen émission yi ngeen bëgg a def ci fani gàmm gi tuddee ko yóbbalu gàmm mooy dafa waxoon ci alquran waa Cham la ko waxoon waa Cham dañu daan dem Màkka di aji bu ñu demee di aji bu ñuy dem du ñu yóbbaale yóbbal bi nga tudd yóbbalu gàmm ñoom du ñu yóbbaale yóbbalu aj du ñu yóbbu lu ñu lekk du ñu yóbbu lu ñu naan du ñu yóbbu fu ñuy tëdd booba aj gi ni mu mel léegi melu ko ay hôtel ak yooyu kenn ku nekk soo demee bopp sa bopp la bu ñu ñëwee ba Màkka nag romb nit ñi ñu toog ci seen dal yi ak ci seen xayma yi di lekk ak di naan ñu leen di jonkanu di leen xool yàlla ni bii sérieuxwul wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa na ngeen wut yóbbal su ngeen dee demati di aj yóbbal na ngeen wut lu ngeen war wut lu ngeen lekk wut lu ngeen sol wut lu ngeen armale loolu muy yóbbal pour seen bopp waaye nag maa ngi leen di dénk moom yàllaay wax ba tey de su ngeen dee yóbbalu yóbbal bi gën mooy xol bu set bu sell bu am ragal yàlla mooy wa tazawwadu fa inna xayra zaadi at-taqwa yóbbal boobu nag ngeen tudd yóbbal boobu nag tey moom la ñu war a waxtaane muy yóbbalu gàmmu kon maanaam daal su ma la déggee ci yóbbalu gàmm ki nga xam ne dina dem gàmm il faut mu raxas xolam il faut mu am yóbbal bi nag bi ci jiitu mooy ndab li ngay taataane ndab li su taqee
la nga ca def doo ko jariñoo su tilimee la nga ca def doo ko jariñoo soo ko dëppee dara du ca dugg ndab li mooy lan mooy xol bi nit ki suy gàmmu ji ñetti ndab lay yóbbu bu njëkk bi tudd naa ko mooy xol bi bu ñaareel bi mooy nopp bi bu ñetteel bi mooy bët bi muy xoole fexeel ba raxas sa xol ba mu set wécc ndax moom ngay taataane leer ci dëkk ba ngay gàmmoo ci Tiwaawan macha allah xol bi da nga koy raxas defar ko ba mu set wécc parce que kan moo woote Cheikh Seydina Muhammad la ñuy wooteel kan moo woote Seydil Hadj Malick Seydi Hadji Malick waaw kum ko wooteel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam Alaaji Malick a woote te Seydina Muhammad la wooteelul boppam woote bi mooy ajibu daa'iyallaahi te oustaz man nag li ma jaaxal mooy Seydi Hadji Malick bu ko neexoon day wooteel boppam du ko def lu tax loolu parce que moom dafa jël léppam seeyal ko ci biir yàlla allahu akbar Alaaji Malick dafa jël léppam boo gisee suñ ko waxee rek ku bëgg yàlla yëngu soo tuddee Seydi Hadji Malick dafa jël dundam yëpp moom Alaaji Malick jox ko yàlla mën na wooteel boppam loolu xel jéggi na ko waaye xalaatu ko moom Alaaji Malick xalaatu ko moo tax mu wooteel yàlla ca woote ba yàlla waxoon ni ajibu daa'iyallaahi wuyu leen woote yàlla bi moo tax mu woote gàmm gàmm googu nag wax naa la sooy dem da ngay raxas sa xol préparer say nopp yi ngay dégloo say nopp yi ngay dégloo nga préparer ko préparer itam say bët yi ngay gisee ñett yi ngay préparer su ma nee bët nag yi ngay gisee day delluwaat ci sa xol sax waxuma bët yii rek ñuy xoolee li ma ci jubluwaat mooy bëti xol ndax am na ku am ay bët di xoole jëm Tiwaawan am koo xam ni amaala maanaam silmaxa la yàlla muur ay bëtam te kooku la muy gis ci dëgg ak la muy taataan ci dëgg borom bët yi du ko gis allahu akbar est-ce que léegi nag buñ ne wàccaayu burdu buñ ne wàccaayu gàmmu Alaaji Malick moo ko defar waaw xam nga seen émission bi yéen a ngi ko tuddee yóbbalu gàmm Alaaji Malick def wàccaayu gàmm xam nga lu mu wàccaayale gàmm mooy burdu bi nga tudd sànq allahu akbar xam nga lu tax waaw Cheikh El Hadji Malick yàlla daf ko xamal dayo yonent bi daf ci am lu mu ci xam alayhi wa sallam li nit war a mën a xam ci yonent bi parce que yonent bi kenn du ko xam léppam déedéet imam Suyuti dafa wax ni laa yaarifu llaha illa allah jalla kama laa yaarifu almustafa illa hu irfana imam Suyuti dafa ni yàlla kenn xamu ko ku dul boppam da ngay xamee ci yàlla rek waaye xam yàlla yàlla kenn du ko xam déedéet ngay xamee ci moom mu am lu mu la xamal ci boppam waaye kenn du ko xam mu ne naka noonu itam kenn xamul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam gu wér ku dul yàlla subhanahu wa taala mi ko bind Cheikh Al Hadji Malick nag la ko yàlla xamal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni moom du tëb tëb rek xaar bu fukki fan ak ñaar ñu ni tey la gàmm mu soogaam di commencé gàmm du ko def ëppale na loolu yonent bi kon daal looloo waral mu jël burdu jiital ko loolu tax mu jiital burdu waaw te burdu ñu ne bunt la fukki bunt waaw chaque jour bu gàmm bi tero mu jàng benn bunt jagleel ko yonent bi amul keneen sallallahu alayhi wa sallam parce que burdu la ca nekk yëpp bu Cheyri yu wax ko fa tudd fa ma Sàmba tudd fa ma Demba yonent bi rek la fa tudd yonent bi rek bi muy tudd yonent bi bay bëgg a jeexal mu xam ni yonent bi am na ñu nekkoon ci wetam di ko jàppale muy saxaabaam yu tedd ya mu roof leen ca biir la ilaha illallah pour lan pour bëggal wallaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax saxaaba yi boo leen tuddee yonent bi dafay bëgg billahi
moo tax Cheikh Alhaaji Malick wax la ko in kunta baakin fabki asxaaba nabi maa dumta baaxin zirta xayra nisaamin Maodo nee na jamil su fekkee da ngay toog di xalaat ci nit ak jëfam ak digganteem ak boroomam ak digganteem ak yonent bi ba mu jaral la nga simbu sa rangoñ di jooy mu la bloqué kenn jaral ku dul saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh El Hadj Malick nag ni comme gàmmoo ngi ñëw moom day teeru gàmm daf koy teeru El Hadj Malick day teertu gàmm daf koy teeru parce que dafa xam ne gan la gu mat gan te gan la goo xam ne day indaale yóbbalam Cheikh El Hadj Malick di ko teeru ko nag teeru bu sérieux gis nga El Hadj Malick El Hadj Malick sëriñ bu sérieux la wallaahi wér El Hadj Malick sëriñ bu sérieux la sëriñ bu civilisé la sëriñ bu am xel mu sell mu rafet te di ko jëfandikoo El Hadj Malick mooy koo xam ni xeebalul kenn sa dara mooy Cheikh El Hadj Malick xoolal El Hadj Malick li mu bind ci ay téere li mu bind ci yonent bi li mu wax ci yonent bi xoolal téereem bii jommal téere yi doon wax ci yonent bi yëpp muy xilaasu zahab fi siirati xayril arab xam nga xilaas jamil fanweeri buntu la ko Seydil Hadji Malick def mais weer fanweeri fan lay nekk wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent Maodo mënoon na ni bu weeru gàmm jotee bis bu nekk jël leen benn buntu ci xilaas ba fanweeri jeex fanweeri buntu yi mat mënoon na ni itam bu weer wi feeñee jël leen fukki buntu yi jiitu ci xilaas wallaahi ñu burde ko te loolu lépp yonent bi la yonent bi la mais defu ko defu ko lan moo tax defu ko moom Seydi Hadji Malick dafa xool burdu bu Muhammadul Bushayri yu xam ni téere bii ki ko bind am na cër ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni Maodo amee cër ci yonent bi kenn ëpp ko cër ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni kon bu weer wi teroo bis bu nekk nañ jàng benn bunt ci burdu pour lan teeroo ko yonent bi teeroo ko bisu juddu yonent bi teeroo ko gàmm looloo waral ci jamonoom su weer wi feeñee Maodo tàmbali burdu ànd koog mag ñu tedd ñam ko daan àndal nekk ca nekk ca ba jóge fi doomam ju baax ju tedd ja wuutu ko ci Cheikhul Khalifa tabaarakallah maam Babacar nekk ci ba jóge fi rakkam ju tedd ju baax ju wuutu ko ca borom 40 ans zéro faute wallaahi borom bejjaaw bu sell ba góor gu baax ga góor gu tedd ga mooy alxaaji Abdoul Aziz Dabakh nga xam ni génération bi fi des tey ñu bëri ci moom la ñu miinee burdu mu wéeru ca jàkkay baayam ja mag ñëpp topp ci ginnaawam muy jàng burdu bi di ko jàngal boppam ni ko magam ja daan defee sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu ba mu fi jógee gis ngeen borom daara ji moo daan toog di burdal boppam ba mu fi jógee itam Serigne Abdoul Aziz Al Amin tey sunu xalifa bu tedd bee fi nekk sëñ Babacar Si Mansour yàlla na fi yàgg lool te yàgg gi ànd ak wér yàlla na dund téeméeri at ak lu topp lu bare tey ñun ñëpp ñu topp ci ginnaawam bu burdu jotee mu jiite ko Tiwaawan yëpp topp ci ginnaawam ak fudul Tiwaawan te aju kër Alaaji Malick radiyallahu taala anhu yaa ngi topp ci ginnaawam ak fooy burde ñu tàmbali burdu yi pour lan pour teeru juddu yonent bi waaye pour teeru weer wu tedd wu sell wu màgg wi xaaji Jamil kon loolu mooy indi waajtaayu gàmmu burdu pour waajtaayu gàmmu la burdu pour teeru guddi juddu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam xaaji Jamil tabaarakallahu macha allah oustaz Pape Matar Sylla Tidiane yóbbal bi am na solo lool tabaarakallah ko defee rek kon mag mbokk yi mi ngoog seen premier numéro yóbbalu gàmm kon nag macha allah li mu wax dégg ngeen ko ci yóbbalu gàmm képp kuy dem gàmm war nga raxas sa xol ba mu set taataan ci say nopp tabaarakallaahu waaye yóbbaale say bët mooy bët yi nga xam ni mooy bëti xol
tabaarakallahu dégg ngeen ko noonu Oustaz Pape Makhtar Sylla At-Tidjânî ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ndokkeel moom it tabaarakallahu yal na yàlla defal ñu jàmm kon nag xam naa ñu ñëwaat beneen yoon incha allahu rabbi ci seen deuxième numéro incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Universelle Vision. V Universelle Vision.